Comme sama gars, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey ci àllarba ji dina dugg Paris ndax dafa bokk ci invité d'honneur yu Jeux olympiques yi tàmbale aljuma 30 milliards dinañ ko def ci affaire réchauffement climatique bi fii ci Sénégal ndax kon suñu wàllu climat gën a joyantiku mbokk yi dafa am jenn waay ju ne Lat Diop daf ko jox 1 milliard ci price procureur dégg ko daal ne wax jooju nañ ko leeral. waaw gendarmerie bu Kër Massar convoqué Lat Diop déglu ko ba pare wàcc ko mu dem Lat Diop def vidéo dal ne ay bokkam ay xaritam ay soppam ak jegeñaaleem la bëgg a dalal seen xel ne waa ji li mu wax dara du ci dëgg te dina ci indi ay leeral porter plainte waa ji ci kanamu yoon. ñu jóge ca loola juróom-ñaar fukki doomu Sénégal 70 la ñu jàpp kon bande armée ci àllub Tunisie bi Moustapha Diakhaté dal ne projet bi du dëgg arnaque la. moom Moustapha Diakhaté daal ne Diomaye ak Sonko dañu jàppe seen bopp ba tey ay inspecteur des impôts daal ne kon Diomaye du président prête-nom la Moustapha Diakhaté jàngatkatu politique yi daal ne fi mu nekk nii pexe opposition bi yëpp moom mooy fab chômeurs yi marchand ambulant yi ak jakartaman yi dóor leen ci kaw nguur gi Ousmane Sonko ngay jege assemblée nationale ngir déclaration de politique générale waaw ñaawteef musiba mbabba kumba xew caaro yi ñetti xale yu am ñeent juróomi at lañu fekk ci biir benn oto seeni néew bi ñu ubbee oto bi xamuñu ndax dañ leen a rey dugal leen ca oto ba xamuñu ndax dañ leen a tëj ci oto bi ba ñu génn àdduna. Balla Gaye Eumeu Sène nee na nañ ko jox 150 millions bu ñu bëggee mu sëgg ba rek moom waaw kay Guy Marius Sagna mu ngay toj parlement de la CEDEAO waaye noonu Afrique yi ñoom dañ koy xeex ci wax walaay Mamadou Ibra Kane daal ne suñu bëggee dëgg-dëgg mooy fi mu nekk nii waa Sénégal yëpp Amadou Ba rek la ñuy déglu Amadou képp la ñuy topp.